voilà Sonko moom ku ko fi bàyyiwul sa sutura dana xaweeku rek voilà xam nga nit ki yàlla baaxal moom nit ki nga xam ne ni yàlla doo ko jox pouvoir noonu lañ ko mën a waxee jàppale ko mu jóge ci lu metti waaw daal ci lu neex loolu ay nit bëgg koo xañ voilà di waxee façon bu nekk léegi nag li ngeen def ni weng mu ngi noonu nag xam naa ne moom ñun moom ñu ngi fi rek dénoncé ñu tax a jóg loolu lañ fas yéenee def rek voilà nga xam ne ñun daanaka mën naa ni li ñuy gis ni dafay nekk loo xam ne ni bu ñu ko gisee dañ ko war a dénoncer voilà parce que looloo ñu fi bàyyi tamit waaw parce que ak dëgg moom yàlla moom la bëgg xam nga Sénégal boo amee tur rek jeex na voilà boo amee tur daal da ngay jàpp ne maanaam yow lu la neex mën nga koo am lu la neex defal dara du la ci fekk waaw amoon na de ca jamono yu yàgg ya waaw fi mu toll nii boo xoolee nag jamono dafa sensé ndax xam nga ñu jub moom tey jubal moom yaakaar naa ne boo nekkee ci réew moom bëgg a dëngal day metti voilà kon li nga xam ne ni moo fi sës mooy jubal comme ñëpp rek voilà léegi nag da ngay gis ñoo xam ne dañuy yor seen lu toll ni géej ñu bàyyi ko fa nekk ci loo xam ne nii voilà di réeral Sénégalais yi ak di leen xam nga lëre xam nga daanaka mën naa ni dafay am yu baree bari yoo xam dañ koy jël bëgg ko aakimoo bàyyi Sénégalais yi nekkate jamono dana weddi lool jamono danañ ca dem ba egg ca am ñoo xam dañ doon réeral Sénégalais yi fa ñuy waxee ak la ñuy def voilà nga xam ne loolu la ñuy wax ne nit dafa lëndëm xam nit dafa lëndëm léegi nag am ñu fi nekk ñoo xam ne li tax ñu toog ci réew mi depuis bi nga xamee ne nañ sosoon nañ seen parti boobu noonu di Pastef ñuy xeex ba agsi ci gouvernement bi voilà kon ñooñu tey amul lenn lu ñuy làq-làqal ak nëbb-nëbbal parce que chaque jour saa su nekk ñi ngi nekk ci yoonu jubal rek lépp lu ñu wane rek wala lépp lu ñu wax rek Sénégalais yi dañ ci ànd ak ñoom voilà parce que dañuy jàpp ne loolooy dëgg ndax ñii wax dëgg fi yàlla li ñu doon wan ak li am bokkul parce que yii feeñ a tax yii feeñ Sénégalais yi xam naa ni daal dana ni moom wax dëgg yàlla yéex na ñoo tànn ku waxal yàlla rek xam ne ñoom régime bii ak régime yi fi daan jaar dafa wuute wax dëgg fa yàlla dafa wuute ñun daal ñii liñ doon ay état de droit wala xam nga di wax yoo xam ne ni wala état nangam te dara bu la ci costume yeeg karawaat yi rawee moom seen bopp yi ndox newu ci voilà parce que boo xoolee am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir état am ñoo xam ne nekkuñ ci biir état ñoo leen ëpp xam-xam fuuf parce que seen doxalin wi rek da koy wane voilà léegi nag comme nag léegi la fi woon wone na rapport bu ngeen gis indi leen ko fii ci taabal ji Sénégalais yi ànd yéen jàppale leen parce que Sénégalais yi lambda yi ñoo bëgg seen réew baax voilà benn majorité bu fi nekk rek bëgg chaque jour ñoom ñooy am ak seenu njaboot chaque jour ñoo fi nekk ñooy buum di non sa waay loolu nekk na li nga xam ne nii sa waay wax dëgg yàlla àdduna boobu man daf may jaaxal daal man voilà par rapport ak daal yeneen réew yi nga xam ne xam nañ sax ki nga xam ne yàlla daf koo may kooku kenn du weddi la ko yàlla may voilà li ko yàlla jox voilà loolu ci àdduna lañ ko fekk ci àdduna lañ koy bàyyi waaye dafa am loo xam ne ni dafa am ay nit ñoo xam ne nii ni ñuy doxalee ci biir nit ñi moo jaaduwul voilà am naa doole am naa tur am naa image voilà lu ma neex lay def loolu jeex na kon delloo leen oto yi